bokk ci ñi nga xam ne dañoo neex a suqali ndax li ma la doon wax sànq mbay dër fala samp jege na Ndakaaru ay jàmbaar ay liggéeykat fa tey waaye léegi yow da nga jàpp kon ne que lii defar réew mi bokk na si acte 3 bi. acte 3 bi ñu jëmmal ko ni mu waree. ñu jëmmal ko ni mu waree te ñii fa nekk nii njott naa ni mënuñu ko. te amuñu pas fu yéene tamit. waaw xam nga man acte 3 bi nga dem jàppale la. d'accord léegi acte 3 bi ma leen di jàppale. dëkk Jandeer. non nañ ñëw si loolu léegi acte 3 bi. jàppale kañ moom da ngay yor ak ndomb soog a mën a jàpp. man acte 3 bi du ma nëbb ne man acte 3 bi aw ma si yaakaar xam nga lu tax. ñun Sénégal dañu aay lool si bind ay këyit yoo xam ne ku ko xool ne gongo ñun loolu yàgg nañ koo def boo xoolee si wàllum jàng ak jàngale tey gis nga suñu njàng mi ni mu yàqoo mais depuis 81 defoon nañ fi ay assises états généraux yëpp ñu jël dugal si ay tiroir mbay mi bind nañ si loo xam ni tey boo demee ay Burkina Faso ñoom sonnatuñu sax dañuy ñëw Sénégal xool ñun li ñu bind ñu dem jëfee ko man li tax acte 3 bi awma si yaakaar mooy boo ko jàngee da ngay gis ni lii yoon la pour jëm kanam mais li ko nar a yàq dëgg-dëgg mooy politique parce que acte 3 bi ay liggéeykat ñoo ko mën a jëmmal mu baax pas ay politiciens foofu laa waxe politiciens yi moom man duma politicien Djibril politicien moom li ko yitteel leneen la lu dul liggéey te léeg-léeg politicien da ngay gis ko xam musul liggéey xamul liggéey yoonam new ci léegi nag bu toogee moom ak texte yi lu mu baax baax comme moom du liggéeykat du ko mës a liggéey donc acte 3 bi man de nëbbuma ko awma si benn yaakaar parce que loo mënta gis ay nit ñoo koy doxal nit ñooñu su fekkee seen xel seen xam-xam seen xalaat seen xol newul ca liggéey munoo muusa ko waane ba nga am résultat mu ngi mel ni rek tey Gaston nga ñëw am sa tool boo xam ni ndox mi neex na suuf si joor na am nga machine yi am nga jiw bi am nga engrais waaye amoo baykat bu baax soxna si doo góob de mooy li ma wax sànq rek xaalis bi defarul bay xaalisu kese di jox baykat yi seen tool bon loolu dinañ ko gisaat xoolal damay ragal Gaston fii léegi 10 ans ñu naan ñu encore acte 4 ak nangam sàngam parce que affaire bi yëpp ay nit la Gaston yow tey dañ lay dégg nga ne lu mel ni làmb ji làmb yàqu na loolu Gaston noo ko mënee wax mais dafa yàqu làmb mënatul baax pour mu baaxaat danañ toogaat diir ñëpp yi réfléchir ñëpp delloo soit seen xel parce que tey dem nañ ba xam nga làmb dañuy wax làmb dox na sur 800 licenciés 8000 licenciés ak ñi licencié wu ñëpp coow lu bari léegi wax ju bari jeeg xaalis bu bari bi yëpp ñu ko séddoo mut nu ñaar fukki nit loolu de lu wér la lu wér 100 millions ñu ko fi am mut nu juróom benn déedéet ca tey yow mënoo jël xoolal la nga jàngi ba nekk ingénieur yaa ngi nii ñëw di wut tax di wut parti boo bokk wala yooyu pour mën a liggéey nit ñi jël seen doom yi jàngali leen fu ne ñu indi ay diplôme yu dul jeex kër goo dugg tey ci Sénégal kër goo dugg am na maîtrisard lu wér kër goo dugg ci Sénégal rek maîtrisard nga wala bac plus nangam mënunoo am stage mënunoo am dara mënunoo am salaire ku mënunoo am stage xam nga doo am salaire mbay mi nag solution la ci maasu Gaston gi yàq ak ma ñëw yàq làmb ji man damay wax sama bopp ci ñi ko yàq premièrement man ñu ñëw fii def ay concurrence ak ay jomba ñaaw ak ay ñu ne wooye ak dinu dëkkal fu nu dëkk dinu jënduloo fasu yaa biir ca dunu ko guble ba nu dem di fay di tey ñëpp am problème ci làmb ji ku ci amul problème ci nii ku ci génnul réew mi ku ci amul problème ci nii am nga problème ci ay bor wala yu kenn xamul mais nag Aziz Ndiaye waxu loolu parce que yow. Gaston balaa nga yegg xoolal ci solution bi non xoolal Gaston foofu dañu lay bàyyi nga yegg yow da nga ni fii dégg naa la nga ni kenn du fi tëgg ba am si dara Ndeye Ndiaye taay sa nit dégg naa ko mu ne kenn du fi tëgg ba amul dara Aziz Ndiaye ne loolu du dëgg moom su tëggee am waaw loolu la dafa foogoon mais ba mu foogee ba dem ba ci biir xam na ni la mu foogoon amul mu am it mérite ak ngoru taxaw xam ni damaa juumoon xam nga valeur nit weesuwul tooñ ni maa tooñ wala juum ni damaa juum Aziz loolu la def jéem na defoon na ni Gaston li muy wax amul keneen li muy wax amul mu ni moom day forcé mais loolu ci noblesse la bokk forcé na xam na ni lii muy jéem a forcé mënul la nekk mu wañeeku taxaw ci média taxaw ni li ma doon jéem mënuma ko dama koy bàyyi ca tey ku ko jéem mais dama doon eggalee nga dog ma sax
jàngal suñu doom yi nit ñi jàng kër goo dugg am na maîtrisard kër goo dugg ay diplôme fa mënuñoo am salaire u 1 million mënuñu sax am stage ñu jël ñun ay mbër xamuñu ndax tayef la xamuñu dënnoo liggéey xamuñu lan la Gaston dem di jël xaalisu jàmm di jël alalu jàmm di fay ay 100 millions ay te mbër moo ciy wax léegi sax mu lay wax soo amul 110 wala du ma wàññi wala yu kenn xam mais fu ñu ko teg ci yow koo xam ne yow jàngoo mënoo bind sa kenn investirul ci yow dara xëy na chance am wërsëg la d'accord chance am na mais chance ku juddu am nga chance dëgg la wërsëg bi ñëpp la ko fi yàlla tegal mais nag ñu organiser ko comme ni ngeen wax ci organisation mbay mi dañ ko war a organiser teg yëf yi ci yoon mais doo jël tey ñoom ku ci am seetaas yéene nañ la ko man mii contribuer naa ci mbir yu bëri ku ci am sa 4x4 ku ci am sa alal yéene nañ la ko mais itam nag su demee nar a dem ba lor suñuy njaboot lor suñuy famille danoo war a am droit nag reculer man du ma topp rek yaa fi gën yaa fi nangam ba lor sama njaboot. waaw léegi làmb ji da nga ko wax tey dafa am ay junni xale yoo xam ni. dañ si licencié tey gis nañ amateurs yi ni ñu bëreek yooyu. léegi làmb ji moom doxul te ñun moom yàgg nañ ko wax fii ni que làmb ji di ngeen di def nii doxul te du dem fenn. mais yéen defar ngeen di dox na kat ba seen. ah non man de personne. waaw loolu non Alaaji Ndiaye dugg na si mais pour man loolu njuumte la. man làmb ji dama mës a taxaw ne man xam nga benn nattuwaay laa amoon. Gaston mooy ñun koom bi ñuy jàng. bépp activité boo gis bu amul salarié baaxul. te làmb ji amul kenn ku siy xëy ku am salaire. loolu yëfu dof la ko. et puis 200 millions. yëfu dof la mais 200 millions ci benn takkusaan. kenn antanu mais 200 millions foo ko ubbi société booy employé des centaines de personnes. loolu wér la 200 millions soo ko yóbbu réew moo ko yóbbu. waaw yéen yaa ngi ko yow daaw da fay yaa ngi ko non man kay sax damay wax ni maa fi nekk rek et puis di tiitaru nag di dawal ay oto yu rafet ak yooyu gars yi yëpp bëgg a mel ni bëgg maa toppandoo far affaire bi man ca it nag. lépp lu tey soosee ma sa waaraate ci yëpp yeeg ñoom Alioune Sall yi. waaraate naa ko ci làmb. ñuy wax Gaston dafa soxor rek Gaston dégg ma li muy wax su fekkoon ni loolu am na bàyyi na parce que su làmb ji neexul ma tey bàyyi na mais man leen nattu yàlla la ñii naan sàngara sax di yàlla leen nattu ñuy naan sàngara yàlla ma nattu woon ci làmb ji ma nangu nattu gi itam. léegi da nga bàyyi. da nga bàyyi làmb. non du question bàyyi xam nga tout le temps non pardon indiwuma discussion wala téesante xam nga yàgg naa ni maa ngi ñaan yàlla bàyyi làmb ji bu ma ko mas a waxee ñu xëy suba déformé sama wax ni Gaston nee na bàyyi na dikkaat moom nattu woon déggoo man la nattu bi maa ngi ñaan yàlla teggi ma nattu bi ca xam naa ne yàlla presque teggi na ko loolu lay ñaan yàlla nag mooy bàyyi nga presque waa léegi Gaston mais nekkuma fi pour di téesante wala di wax ni maa waxoon li maa waxoon Gaston ñu dem solution yow man li ma doon wax sànq mooy ak junni xale licenciés yi amateurs yi ñu bëree si biir réew mi loolu am na lenn loo xam ne mi ngi fi waaye loolu Gaston nan lañ ko mën a organiser nag ba mu doon luy jëriñ ñëpp loolu lan la làmb ji na ko état jéem a organiser man de jéem naa li ma waaye CNG yi duñu état non waaw mais joxuñu leen xëy na moyens yu war a tax ñu mën ko organiser c'est-à-dire que man la ma waroon def lépp def naa ko man tey 100 ans su ma deewoon fii ak 100 ans kenn dootul fàtte Gaston ci waxi làmb kenn mënatu fee tudd làmb comme ni ñuy waxee Abdourahmane Ndiaye Falang kenn mënatu fee tudd làmb fii ba dinay tukki ci dootu tudd Gaston la ma waroon def naa ko mënuñu fee nekk nag di defal rek lépp état ñun dañu war a jàppale état muy liggéey parce que état rek at nu lépp mais état it daf ci war a am lu mu ci def ca tey gisuma làmb ji ak rythme bii mu nekkee xaalis bii nii mu baree gisuma lu ko mën a defar parce que du yoon xam nga problème mooy bu nu naa fekk lu dul yoon nan xam ni li du yoon boo wàccee soo wàccee yoon da ngay daanu rek dëgg la looy gën a dem di gën a suux rek du yoon làmb mais ñoom Mbaye Guèye gi ñoom Mame Gour gi fi dàqu na bëri kenn ñoom Double Less kenn mësu cee fay lu 3 millions te booba la làmb gënoon a dox kii papaam bu bëri ay saaku ceeb la naan bëri wala 10 000 francs ki 3 000 francs dëgg la mais tey bon xëy na tey jamono soppeeku na tey la daan jar 1000 francs tey 50 000 lay jar yooyu yëpp am na mais itam lu mun bopp bët dafa am wàcc yoon bu ne xam na lu bopp attan affaire dafa wàcc yoon mun mais mbër yi mais am nañu solution tey ñaari mbër am nañuy staff mais staff bu ci ne nan wut comité d'organisation 5 personnes ñu tudd staff production ñaari mbër yi organiser ñaari mbër yi dem wuti sponsor dem wuti lépp suñu pare séddoo duñu gaañ kenn duñu gaañ benn njaboot mais mun na am championnat par exemple non championnat dafa am ko organiser ñoom nan organiser seen biir nan organiser seen bopp ñoom xel boobu est-ce que am nañ ko booy bambara ak Double Less war a bëre tey wut staff ñu organiser seen bopp ñun daal ñu ñoo ñàkk xel di wut lu xel ba lor ñun suñu njaboot ñoom nan jël risque bi ñoom mais yow est-ce que da nga si perte xaalis yow làmb man li ma perte ci làmb barke Serigne Bamba ak yàlla bu ma terminé koor gi du ma ko ñemewuma ko saa wax sama njaboot di ko dégg ay ñaata la waaye ay centaine de millions li ma ci perte kenn dafa xam ne mu toll
xaw ma. te mënoo ko bàyyi yéen làmb ji dañu nekk si liggéey xanaa. di ko mën la. day Njaay Tyson tamit wala bàyyi di ma wax mënoo ko bàyyi nattu yàlla yow. nattu nag dañ koy bàyyi nag. yow sa bopp xam nga ñaan yàlla mu tegge ko. yàlla na ko yàlla tegge kay nattu yàlla moom. kon yow yaa ngi ñaan yàlla mu tegge mais ñi naan sàngara seen yaay yeeg seen papa yi nekk ci sëriñ si ñaan lu pour ñu bàyyi ko teyunu ko. am na liggéey yoo xam ne ñu koy def. teyunu ko nit a ngi def loo xam ni su doon coobare yi mbokkam du ko def. yow teyoo làmb ji kon. même politique bii. nattu am na ñu koy def ñoo xam ne nattu rek a tax ñu koy def. mënatuñ si génn mais nattu la. waa Gaston nag non man loolu moom ànduma si nit léeg-léeg da ngay am volonté ne lii sama njariñ new ci dama koy baax te yow nee nga waaraate nga man mbër yi wax naa ne ko nee naa ne tamit dafa am loo xam ne dañ koy xool yow jullit nga am na loo xam ne daf la war am na loo xam ne waru la tey làmb ji waroo ko def ba mu tere la nga julli par exemple waroo ko def yee dugg si ay xërëm yoo xam ne sa diine da la koo tere man yooyu yëpp dama leen ko wax. mais nag làmb nag soo ci duggee rek dañuy gëm da ngay def sax ba da ngay gëm-gëm lu da ngay mujj di gëm-gëm lu yàlla mais sax doo ko gëm. mais xam nga ni 100 bouteille 1000 bouteille ngeen di ko teg ca ku la daan nga jiñ ko keneen. am na ñu indi jaan. indi jaan. yow indi moom sama doom la kii lay def chorégraphie lay def rek. mooy ama pour neexal ak yooyu CNG tey na ko mais daal li ma lay xamal mooy Tunkara. taal ay affaire rey ay xaw. ay 200 millions parce que xam nga tey dañ doon wax ni xam nga am na ku ma mas a posé question ni ma mais li lay sponsor yi jox mi ngi mel ni tey par exemple maa ëppoon sponsor Sénégal. Orange rek li ma doon jox. ëpp na genn wàllu milliard yeneen sponsors yi joxe tey par exemple en un mois nga dajale 1 milliard de sponsors yi 1 milliard bi doo ko jotandoo par tranche compte goutte nga koy jot. parce que sponsor bi day. c'est normal day budgétiser day wax ma sax budgétiser mais day sécuriser. xaalisam. waaw ni la 10 journées laa yëpp bëgg mbir yi laaj 100 millions soo tëggee 5 journées milliard ba jeex na ci. ceew fayoogul sa xaalis léegi da ngay taxaw di leb banque yeeg di wut foo dugal ak di tayle sa këyitu contrat baak yooyu ngay def bis bu saison bay jeex fekk na yow yaa ngi ci passifu presque plus de 300 ou 400 millions. Gaston lan mooy sa message ci sunu réew mi nag lan moo ko mun defar. réew mi daal li ko mën a defar Tunkara mooy d'abord na xol yi yaatu ñu yéenante jàmm di gëmante di dégloonte di gëmante ca bàyyi rek di def parti pris bàyyi aussi di mbuxum bàyyi aussi nekk nga ci benn poste boo xam ni dégg nga war ngaa mën a joxe marché wala war ngaa mën a joxe dara ñu ne la nit ñëw ni la tenue yi ñuy jaay tey soo ma ko joxee ma gañe ko 5 milliards la naa la jox 1 milliard bi wala 2 milliards bi nga jox ko mooy mbuxum bi donc daal loolu nañ ko bàyyi tey tenue militaire nañ ko jox tailleur yi ñu ñëw ko mooy tenue gendarmerie tenue yooyu tenue école yi ay suñuy tailleur su dee menuisier kenn du leen duñu importer parce que man maa ngi importer di jaay ay meubles mais itam nañ privilégié préférence nationale su dee oto yii ngay wax nan seet ñi ko yelloo mu wóor la ni ñii yelloo nañ ko parce que sénégalais yëpp ñooy yem nous sommes égaux ñi ko yelloo def ko ñoom seen métier teel cee dugg jëloon risque bi lu nekk daal ñu ñeneen ñi ñu jox leen la nga xam ne moom ñoom it ñoo ko jëkkoon a risqué ñeme woon ko ba ko kenn ñemewul parce que tey suñuy wax ci diggante Serigne Boub Cheikh Amar ñaari frère lañu Cheikh Amar ma nga ci engrais ma nga ci tracteur am kee ma nga woon ci ay otoom bu leen nit ñi jéem a boole wala nit ñi di jéem xaalis rek tax mbuxum waaw xaalis mooy xaalis rek tax nga fexe la nga cay encaissé tax nga bëgg a gor benn sénégalais boo xam ni lii dafa ko risqué woon avant kenn di ko ñeme parce que bu njëkk fii ay tubaab rek a ñeme woon di nekk ay concessionnaire. waaw loolu dëgg la tubaab yi rek ko ñeme woon loolu dëgg la et surtout li am solo mooy. ñoom ñaar ñëpp ku ci ne am nga mérite. dëgg la affaire oto yi Serigne Boub a le mérite d'avoir ça xaw ma nag nun def xaw ma ndax marché ba baax na xaw ma baaxul man loolu du ma ci technicien. du ma ci truc mais daal li may ñaan mooy lépp ñu teg ko ci jàmm. su dee affaire suuf yii lii ñuy jox gan ñi di ko jox naar yi di ko jox tubaab di ko jox ñii sénégalais yaa ngi fi bu ñu ko jox Gaston mais nañ ko jox beneen Sénégalais nañ ko jox Sénégalais yi nga xam ni dégg nga maam tey capable nañu am nañu crédibilité au niveau des banques ñu jox leen ko naar yi nga xam ne ay gànnaar leen seen CV mooy seen pot ñu teg ko fële te jéem noo jàppale ñu jëm kanam. loolu mooy am na solo ñu ngi lay gërëm Gaston Mbengue nga yëngati fi kàddu yu am solo si wàllu suñu réew mi mu jëmee kanam gërëm la yow tamit góor gi Djibril Ndiaye yow waa APR nga fële ca Jandeer te borom xam-xam nga si wàllu mbay ñu bàyyi leen léegi ak seen jàngat bi njëkk si des